أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله الذي القرآن قد نشل منه ابتداء وأرجه إنه نصلا. mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare di leen baalu xaq di baal àq ñépp di ñaan sunu borom mu jéggal ñu mboolem àq yépp di siyaare ñi nga xam ni ñi ngi safoo Madina TV di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan. kon nag tey nag ñu fas yéene fee indi benn ndénkaane bi nga xam ne ni Seexina Ahmadu Bamba Xaadimal Mustafa defoon na ko ci di ko dénk xale yi ngir ñu góor-góorlu ci seenu ndaw. muy ndénkaan loo xam ne nit ñépp mën nañ cee jaruñu, muy waxambaane yi ak màggat yi kenn ku ne mën nga cee jariñu. dénkaan bi nag mu tàmbalee ko ci yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil hulumi istaqilu. mu ne yéen ndaw ñi day maa ngi leen di dénk ngeen di soxlawoo lurut ak njub, ndax lurut ak njub rekk amul solo. moo tax sëriñ Moodu Mustafa radiyallahu anhu daan wax naan lurut ak njub doyuma, ak njub rekk ma doy. mu ne nag maa ngi leen di dénk ngeen di sàkku nekk ci ak njub, waaye itam maa ngi leen di dénk ngeen di sàkku wut xam-xam, ndax xam-xam moom boo ko amul rekk daakaane ku am xam-xam bu moytu dana la jël jariñoo la. kon na ngay sàkku xam-xam ba denc ak réer, ndax loolu dana la dimbali ba nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. waaye nag boo amul xam-xam bi rekk boo moytuwut ci ak réer rekk ngay dox. mu ne maa ngi leen di dénk tim ba tey ngeen ni mokkal alquraanul karim, fastaxiyu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. wax maa ngi leen di dénk ngeen di mokkal alquraanul karim, muy téere sunu borom bi tabaaraka wa taala, ndax di ko jàng seen kemtulaay kàttan. ndax boo bëggee jege suñu borom tabaaraka wa taala del jàng alquranul karim. moo tax sëñ bi di ñu dénk ñu koy mokkal ba pare tim di ko jàng. waaye tim na ngeen di daw palaas yi nga xam ne ni mooy jataay yi nga xam ne ni amul benn njariñ, muy jataay way taxi day wajtanibu majaalisa saqawa. mooy jataay way taxi day jataay yi nga xam ne ni man nga faatoo ba jóge fa lenn suñu borom tabaaraka wa taala duñ ko fa wax. kon jataay yu mel noonu dee leen ko daw, moo xam fay carte la wala làmb ja la wala yeneen ak yeneen, fu mu ci man di doon rek nga xam ne leer na la man nga faa nekk ba jóge fa te duñ fa tudd lenn suñu borom. kon jataay yooyu Seexina Ahmadu Bamba Xaadimal Mustafa mi ngi la koy dénk na ni ngeen koy daw. wajtanibu majaalisa saqawa wala timo man laa yasaalu xaabida li rabbihi ila xudaahu xaaida. mu ne nag boo dee wut nag ab xarit boo xam ne ni nag du mas ci den di jaamu yàlla, moom daal daa sax ci jaamu sunu borom tabaaraka wa taala. kooku day dina la yóbbu ci ak njub. waaw dalay wommat yóbbale ci ak njub. kon boo dee tànn àndandoo na nga tànn àndandoo boo xam ne nekkat kii daa sóobu ci yoonu sunu borom tabaaraka wa taala. kooku day bu ngeen taqali ko wut yàgg-yàgg dana la yóbbu ca loolee mu nekk, mooy jaamu sunu borom kemtulaay kàttanam. waaye nag boo wutee xarit boo xam ne nii dafa dëng, bu yàggee day dëgg na moom. kon boo dee tànn na nga tànn ka nga xam ne daa nekk ci ak njub. mu ne fa kullu man baadara waxtu sixari ilal xudas taraa waxtul kibari. mu ne nag képp koo xam ne ni gaawtu nga ci sa waxtu ndaw jëm ci ak njub, xamal ne day boo nekkee mag day danga noppalu. waaw képp koo xam ne daal bi nga nekkee ndaw yaa ngi sóobu jaamu ci sunu borom tabaaraka wa taala nekk ci ak njub, saa yoo boo demee ba nekk mag rek danga noppalu. ndax nit ki bu nekkee ndaw ci lañu ko bari di soxlaa, ci la ko nit ñi di soxlaa,
ci la ko sunu borom tabaraka wa taala di soxlaa ci la ko nit ñiy soxlaa waaye boobaa na nga dëgmal sunu borom tabaraka wa taala di entraînement di waajal ndax boo nekkee mag rek loo tàmmoon ci sa ndaw rek boo nekkee mag ca loola ngay nekk waaw ndax boo gisee paa yi nga xam ne nii sax bi ñu nekk seenu ndaw dañoo nekkoon di jàng ay xasida wala jàng alquran ba nekkee mag ci loola la ñu nekk waaye boo demee lu mel ne ko tey soow ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay dam yee nga xam ne ci yooyu rek la nekkoon ci seenu ndaw bu demee ba nekk mag fi ne dañuy def seenu mbaar di fa dajee nekk ca dam yee ba nga xam ne lu doy waaram lu yéeme kon nag bu la suñ borom saxalee nga nekk ci ak njub sante ko suñ borom tabaraka wa taala ndax saa yoo nekkee mag rek ca loola ngay wéy mu ne nag képp koo xam ne ni nag dabaatal nga li nga xam ne moo la rëccoon ci sa dund nga tuub dundal waxtu ya dese tuub gu sell goo xam ne ni da ngay jublu suñu borom tabaraka wa taala mu ne day kooko day kon dina texe tuub nag na ko sëriñ Suhaybu radiyallahu xewal rek na tuub moo mi ngi mel ne nga jégg aw xal na ngay gaawe teggee sa tànk te doo ko ca tegaat nee na noonu la tuub mel kon boo tuubee bu ca delluwaat ndax suñu borom tabaraka wa taala bari na yërmande lool lépp lu ko waay man di def soo tuubee mu jéggal la ko ba mu des bokkaat kon sa bàkkaar bu mu rëy bul ko ngandeel ba yaakaar ni loo amoo njéggal ko suñu borom déedéet saa su ne na ngay rafet njortu delluwaat jéggalu suñu borom tabaraka wa taala mu jéggal la nga xam ne moom doomu aadama yi suñu borom moo ko mooñaaleeg muy tooñ tey jéggul ka la gën a raw nag mooy ka nga xam ne ni leer na la saa yu bu tooñee xam ne moom mii moo juum mu dellu jéggal kooku mooy ki la gën a woyof waaye ku rëy dëgg ak njéggal day mel ne du ko man te ak rëy moom kenn rek moo ko yeew muy suñu borom tabaraka wa taala moo tax doomu aadama bi saa su ne daa war di wàcce boppam wërta yëkkati boppam ca kawam baru sa jéggulu saa yoo juumee rek dellu nga jégguluwaat tuub suñ boroom baal la loola looloo tax Sëriñ Tuubaa naa ñuy dénk nag mu ne nag lii de am ndénkaan la boo xam ne nii day bu ngeen ko toppee man ngeen cee bénéfice àdduna ji ñu nekk waaye ti man ngeen cee bénéfice ëllëg moo tax mu ne haakum nasiihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maxal xawmi aflahu ni ngeen jàpp ndénkaan bii nga xam ne man nga cee bénéfice wu fii waaye man nga cee bénéfice wu ëllëg waaye nag ndénkaan yi da koo defoon ci xale yi waaye nag ñépp ci mën a jariñu muy waxambaane yeeg mag ñeeg ak jigéen ñi kenn ku ne mën nga cee jariñu kon mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal di leen baal àq di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal képp koo xam ne itam mën ngaa abonné ci Madina TV ngir yokk ñu doole ngir liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal lislaam ñu am ci ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala dan bokkoo ko képp ku ci jàpp rek di leen jaajëfal wasalaamu aleykum wa rahmatulah